mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg lool ànd ak wér di ñaanal njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. tey jii nag ñu am gan bu mag bu sell ñu koy wax Serigne Mourou Top tey jii ñu dalal ko fii ci site bii di Partage TV. Serigne Mourou Top ginnaaw bi ñu nuyoo ñu ngi lay siyaare la jox kàddu gi. jërëjëf si Moustapha maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo seq site bii di nuyu directeur bi ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp di leen ñaanal yàlla barkeel leen dafa leen jàmm di leen ñaanal suñu borom teg leen loxo ba suñu borom defar leen li ngeen bëgg ci site bi suñu borom defar leen tawfeex ci barke alxuraan su ko defee noo ngi nuyu ñi ñu seetaan ñëpp ñëw fi nag ngir waxtaane njëriñal mbindeef yi ngir jëriñ leen luñ ci man te jëmi yàlla ji rekk tax ndax jamono ji moom dafa toll foo xam ne ni nit ñi bari nañu ay jafe-jafe lool waaye ku leen dimbali it yàlla fay la nit nag bu tolloo ci jafe-jafe ku ko dimbali yàlla fay ko kon suñu Moussa kàddu gi daal mi ngi noonu waaw ñëw fi daal ngir dimbale doomu aadama yi xam naa jëmm ji bari nañu ko mën ci réseaux sociaux yi ci WhatsApp yeeg yeneen yu mel ni ñoom daal te liñ fi joxe mooy njëriñ rek liy jëriñ doomu aadama yi li ñu man lépp des na ko wax waaye luñ mënut duñ ko wax nag incha allah asalaamaaleykum. jërëjëf Serigne Mourou Top ci nuyu bu am solo boobu waaw mel na ni Serigne Mourou Top dañ nga wax Serigne Mourou Top alxuraan Serigne Mourou Top xasaayid waaye Serigne Mourou Top lasaraan bëgg nañ nga nañu ci lenn ci ay leeral ci loolu sa diggante alxuraan ak xasida yi ak lasaraan bi ak dimbali gi xamante yaa ngi koy dimbali doomu aadama yi di njëriñu doomu aadama yi bëgg nañoo xam lan mooy sabab boobu Serigne Top. waaw sëñ Moustapha sëñ Mourou Top alxuraan sëñ Mourou Top xasida ak lasaraar man awma benn métier pour xasaayit ak alxuraan man awma benn métier fi ne mënuma dara loolu jàngale alxuraan ak jàng xasaayit ak di ko jàngale moo waral ñu naan sëñ Mourou Top xasaayit ak alxuraan lasaraar bii ñuy def itam nekkul suñ jubluwaay waaye doomu aadama ñoo daw songunu dina ko def loo ba mënatuñ koo bañ moo waral sëñ Mourou Top lasaraar waaye ñu ku ñu xam ci alxuraan ak xasaayit la ñu xam lasaraar bi toll nañ ci foo xam ne mënuñ cee dellu ginnaaw ndax nit ñi fu nekk la nit di jógee di ñëw ci ñun réew mu ne la nit di jël téléphone dina woo di ñu dis ay soxla lii moo waral ci lasaraar bi ñu sonn ci ba ciy faj aajo ci jëmi yàlla ji. jërëjëf sëñ Mourou maa ngi leen kàddu yi leeral nañ sëñ Mourou bëggoon nañoo xam ci wàllum ñaan bi. programme bi xamante ne moom nga teg di ci ñaanal nit ñi xamante ne fu ne la nit di bàyyi ko di ñëw ci yow. bëgg nañoo xam daal faju aaju boobu xamante ne moom la nit ñi yaakaar sëñ Mourou Top ci wàllum rab ak jinne bu mu sadd ak koo xamante ne dafa tëju ak koo xamante ne ab liggéeyam dafa yàqu bëgg nañ nga nit ñi ay leeral sëñ Mourou. waaw sëñ Moustapha man nag nit laa koo xam ne lépp lu may def dama ci jiital ragal yàlla saa bu nu waxee ne dama bëgg nga defal man nangam su ma la waxee mën naa ko danaa ci def sama kemt lay kàttan bàyyi yàlla nag mooy aja nangu ji waaye man ñaan naa yàlla ne képp ku ñëw ci man yàlla na yàlla fa saajo bu dee wàllu ku bëgg sëy dañ lay defal nga am jëkkër bu fekkee góor moo bëgg a soxna ñu defal ko bu dee wàllu bayre dañ lay defal bu fekkee da nga yor place wala ngay jànkat wala musicien wala ñu mel ni ñoom di ko soxla dañ lay defal ba nga am bayre bu wér insha allahu taala te bu wér lañu ci defal bu dee wàllu rab yi des koy ñaan moo xam rab bu ne ci kër la wala mu ne ci jëmm wala mu ne ci jigéen di ko yàqal sëyam wala mu ne ci góor di ko yàqal ba du mën a am jabar yi yëpp dañ ciy ñaan insha allahu taala yëpp dañ ciy ñaan bu fekkee ne da ngaa bëgg a tukki it is lay ñaanal defal nañ ko ñu baree bari bañ am ndam tukki insha allahu taala yooyu yëpp suñu borom dimbale nañ ci ñi ci am ndam yii ma la wax nag am naa ci ndam lu wér loo xam ne xëy na du ñàkk seen borom seetaan lu mel nii bëri na ñu nekkoon ci yeneen réew am fay jafe-jafe ñu ñaanal leen bañ jàll ak yeneen asalaamaaleykum loolu it nag bokk na ci yi ñuy def daal macha allah. waaw mel na ni fajum ku ne xam ne fajum nii ngeen xamante ne moom ngeen faj muy seet gi xamante ne yaakaar naa sax seet wër na àdduna sépp ñëpp xam ko seet googu bëgg nañu nga dindi ñu andi ñu ci ay leer si moom parce que fu la la nit di woowee di la wooyee yaakaar naa ngir nga seetal ko seet googu wala seetaan la man ramli lay seetee ramli dama lay wax lu leer ci seet dara du ko dindi wax la say sarax yoo xam ne dana wàññi say jafe-jafe
wax la bu fekkee ñaan luuma la ka lay ñaanal lii la lay ñaanal ngir saaju faju man ram li laay seete ki ma gën a mën a jàpp mooy ki nga xam ne damaa woo téléphone te gisuma ko na ma jox turam ak turu yaayam rek ma wax ko loo xam ne dara du ko dindi du ma wax kenn nag lu du dëgg li ma gis laa lay wax te li ma la wax dara du ko dindi insha allahu taala xanaa loolu bokk na ci liñ jàllal ci TikTok bi am na ñoo xam ne dem nañ ba seetloo ma barki dem ba seetal naa nit mu dem ci kii na ko kii dama yaakaar dañ ko wax sama ginnaaw ak sama jafe-jafe la ma génnal ki ma mujj seetal nii rek li ko yàqal muy rabat yu mel noonu moom laa ko wax ba mu jeex maraan bi war fee ñëw kon seet moom mën nañ ko man wér goo xam ne ñeewu ci kenn waaw. macha allah sëñ bi toog ci seet gu am solo nga xamante ne moom lay seetal jaami yàlla yi. bëgg nañu xam ne si bi ndax képp koo xamante ne dafa bëgg a tukki yan ñaan la ciy def ak yan sarax parce que nit ñi jamono ji nit ñi bëgg nañu tukki ñeent jaarte gaal yi waaye kenn ku ci nekk daal boo soñoon jaar fi xamante ne fi la jaaruwaay bi nekk nit ñi yëpp dañ lay engagé ñëw ci yow ndax yaa ngi ci am ay résultats wala déet. waaw si Moussa ñi ci am résultats yu wér nag maanaam fokk ñi yeewu ci ne dafa am ñoo xam ne dañoo war a tukki am na ñoo xam ne waruñoo tukki man nag amul kenn ku may ñaanal te seetuma say mbir soo ma ñëwoon di ma ñaanloo tukki damay xool ba xam yow di nga dem wala doo dem loolu jaar naa fi ay nit am na benn waaye boo xam ne nii mi ngi topp suñu kii yi ñuy def vidéo yi ñuy def lu man ñetti at a ngi nii mën a koo da nga tukki de waaye dema koo mu bàyyi ma fi dem ci beneen sëriñ sonn na yàq xaalisam ñëwaat nag la ma waxoon am ma ne ko da nga tukki waaye dema koo de des na tuuti nag waaye da nga dem kooku yaakaar naa fi ni mi ngi ci wàccaay am ñoo xam ne dañoo war a tukki am ñoo xam ne waruñoo dem léegi man su ma la seetalee wax la sarax yi ngay def bu fekkee da ngaa war a tukki dama lay ñaanal loola gaaw bu fekkee ay kayit yooyu li jënd dama lay ñaanal loola gaaw insha allah loolu moom yàlla ñu ngi ciy dimbali bu baax a baax ñu ngi ci am ndam bu baax macha allah. jërëjëf sëñ bi Mourou ci question boobu mel na ni jamono ji ku ne xam ne ne rab bëri nañu sonal yow ban taxawaay nga am ci loolu noonu xam ñu bëree bëri jamono ji ñu nekk muy jigéen ñi mu ci góor ñi rab sonal leen surtout lu ñu naan faru rab. waaw bëgg nañu nga nit ci ay leer. xam nga rab Moustapha dafa am rabu cosaan nga xam ne say maam la toppoon am ñoo xam ne rab daf leen di dab moo xam ci ab sën la leen fekk wala ci ndaje la leen fekk rab nii góor di gisee jigéen di ko bëgg noonu la rab di mel ci nit ñi dañuy gis góor bëgg ko di gis jigéen di ko bëgg yooyu nag bu fekkee xamoo wan rab la mënoo koo faj te nag dañ koo yombal waaye yombut faj rab yombul déedéet yombul de mën ngaa def lu ne ndax rab tey bu nit daanoon rab tey nga jóg ne onze billahi min seytaan rajim rab bi daana onze billahi min seytaan rajim nga ne bismillahi rahmaani rahim mu ne bismillahi xulonsi bi dafa lax loo wax mu wax ko léegi kon soo xamul yoon woowa loolu du sotti te itam yow miy ñaan rab am na danse yi ci ne ay conséquences yu ci ne yoo xam ne soo ko xamul mën na laa indil jafe-jafe yoo xam ne su fekkee da nga am gàlla sa njaboot lay dal gis ngeen ci ñaankat yi seen kër bu ngeen demee seeni njaboot foog nga gis koo xam ne am na aw melokaan yooyu moo koy waral rab moom lu danse la rab lu danse dafa amu yoon nag mbir mu ne boo ko jaaree si yoonu yàlla dimbale la waaye nag lu doy waar la moom rab macha allah des koy faj nag waaw dañ ko insha allahu taala. ndax am nga ay résultats yoo xam nit ñëw na ci yow am ay jafe-jafe rab nga saafara ko wala déet. waaw am naa ci ndax am naa ci ay soxna yoo xam ne rab moo leen téewoon mënuñoo am jëkkër ñu ñaanal leen ba loolu bàyyi leen am na ci góor it ñoo xam ne ñaanal naa leen rab leen gàllankoor mënuñoo am soxna ñaanal naa leen bañ am ko am na ci ñoo xam ni seen wàllu ngóor lay téye wala di leen géndiloo di leen sëyloo moo loolu mooy faru rab yooyu it defal nañ ci nit bañ am ci ndam wax dëgg yàlla. li mu yàqal ci nit dafa bari day tax nga néew kàttan bu fekkee yow jigéen ji day tax doo am gaawam jëkkër wala bu fekkee da ngay sëy ngay am jafe-jafe sa borom kër yii yëpp rab da koy def. jërëjëf sëñ Mourou ci question bu am solo boobu mel na ni rab moom bëri na jamono ñi ñu yàqal waaye yaakaar naa képp ku dégg sëñ Mourou toog mi soo ñëwee ci moom yaakaar naa di nga tàggatoo ko rab incha allah su ko defee sëñ Mourou dañuy ñëwaat ci suñu beneen question rek sëñ Mourou jamono ji ñu nekk ndaw ñi ci bëri dañoo am jafe-jafe. seen bërëbu liggéeyukaay bi ñuy liggéey am nañ fi jafe-jafe wala nga nekk ci kër di sëy am sa borom kër jafe-jafe yooyu ndax sëñ Mourou am na ci ay saafara. waaw am na ci ay saafara ndax suñ borom moo na wax ne ñaan leen ma mu may leen te alxuraan moom bàyyiwul dara suñ borom da koo indi
ngir saafara tawati doomu aadama yi ngir doomu aadama di ko jëriñoo. bu fekkee yow mii da ngaa am jafe-jafe sa bërëb bi liggéeyukaay da ngay ñëw ñu seetal la wax la sarax yi ngay def ndax sarax dafa am doole ci doomu aadama. mbir dana jafe loolu nga ñaanlu ba sonn sarax moo koy saafara. bu fekkee yow mii di sëy da nga am jafe-jafe sa kër gi nga xam ne da ngay sëy sa diggante sa borom kër sarax képp mën na koo saafara waaye bu ko saafarawul ay ñaan mën na koo saafara loolu moom defal nañ ko ay nit te man loolu laa gën a mën a sawar a ñaan jigéen bi bëgg sëy wala jigéen joo xam ne góor goo xam ne war naa mën a denc soxnaam ngir yërëm ko yow dama ci nangoo sonn ndax loolu lu baax la yooyu yëpp dañ ciy ñaan incha allah bu fekkee da ngaa yor place gis ne daana dox bu yàgg taxaw na loolu dañ lay koy def dañ lay seetal wax la sarax yi ngay def defal la ay ñaan nit ñi ñëw baax boo xoolee jaaru yi ñuy def am na saaru jaaru yi ñuy def nii yu am solo yoo xam ne nii lu mën a woo doomu aadama la bu fekkee da nga yor place wala xoob yi am na saari xoob yi ñuy def dem na fu ne loolu bu fekkee da ngaa bëgg ñu lay rang nga am bayri ci nit ñi góor ak jigéen bëgg la liggéey booy def moo xam mbërëm làmba nga wala ngay jànkat wala musicien wala sëriñub daara sax wala ngay ab téer nit ñi bëgg nit ñi di ñëw yow suñu la ko joxe muy jaaru muy seen da nga am mbooloo insha allahu taala bayri pire la insha allah. jërëjëf sëñ bi comme ni ma ko waxee léegi ci bayre bi ku ne xam na ne fàttoon naa ko sama question waaye ku ne xam na ne mooy sëñ Mouride barab jaaro bi jaaro bi bëgg naa mu ngi toj dëkk bi de bëgg naa nga andi ñu ci ay leer yu gën a xóot sëñ Mouride parce que jaaro bi ñi ko soxla bëri na ñi koy fu ne la nit di jógee di ko wut ci sëñ Mouride. waaw man nag sama jaaroom daa yombul ndax man nga war ci sëriñ sëpp duñ ko gis jaaro nag yomb na ku ne ma nga yor sa jaaro waaye man mosuma defal nit jaaro moo am ci lu ko naqare billaahi mosuma barki alxuraan jaar bi may joxe xam nga man naari loolu ñu naan naari laa sama maam ci laa ko jëlee muy jaaru bu doy waar boo xam ne lii bayre lii xëcc alal amu ci morom jox naa ko benn waay boo xam ne Dakar la ne fu ñu wax Kastoor moom place am boo xam ne ni dafa jox mu yàgg jékki place benn këcc taxaw nit ñi ñëwatul ñi boole ko man jaara bi ma ko joxee moo ma wool boppam daal di ma mboolem ñi ma ñàkkoon ñi ngi ñëwaat billaahi la si laa ilaha illa huwa moo ma ko wax ak ñeneen ak ñeneen jaaro bi dem na fu ne mosuma ko jox commerçant rus ci lu doy waar la macha allah. jërëjëf kon it mën nga doon waat ci loolu sëñ Mourou borom jaaro moom yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko ci àdduna. macha allah waaye sëñ Mourou bu ñu continué waat suñu question nga xam parce que ñu bëri dañuy laaj sëñ Mourou maanaam ndax dafa am sëriñ soo xamante ne boo leen soxlaa am aajo ñëw ñu teg la loo xamante ne day métti lool ba doo ñemee ñëw ndax sëñ Mourou moom ci loolu lay dox wala day ñëw di ñaan te yàlla tax wala sëñ Mourou nan lay jëflante client yi. waaw sëñ Moussa laaj nga lu am solo nag loo xam ne sëriñ sépp war nañ cee bàyyi xel ndax du ñëpp man du ñëpp am itam comme nag yow da ngay ñaan yàlla mu lay may kon doomu aadama yi suñu la ñaanee may leen man saa bu may ñaanal nit mu ne ma teg maa dimbale te yàlla tax kooku mu amatuma lu may wax ndax fu ma toll man maay ñaan yàlla mu may kon kay boo ma ñaanee ci yàlla ma may la su ma des gor léeg-léeg nit ñëw dis ma soxlaam du yor lu bari wala tax du yor dara man ñaanal ko te yàlla tax loolu moom def naa ko bataay ngir dama am yërmaane ci ñi am jafe-jafe te yàlla mën naa dogal su ma leen ñaanalee seen aaju faju ci barke sunu borom nag lépp yàlla rek mooy nangu damay faral di wax ne yàlla rek moo fi ne kii ñaan sax yàlla lay ñaan waaye su ñaanee pare na bàyyi yàlla mën na ko nangul mën na ko bañ a nangul suñu soxla. jërëjëf suñu mel na ni ñu delluwaat beneen question suñu moom nan la bëgg a boole xasida yi ak daara ji xamante moom lay jàng alxuraan ak ñaan gi xamante ne moom lay ñaan te nit ñu bëri di jóge fu sori di ñëw di ko seet si këram sëñ Mourou bëgg nañoo xam noonu nan ngay dundee loolu noonu ci sa biir kër. waaw nag nga xam ne ne njàngu alxuraan métti na. rawatina jàng xasida. rawatina nga boole ko lasaraan nga xamante ne nit ñi di ñëw di la fekk si fu nekk yooyu nan nga ko dund si moom. waaw jàngale alxuraan ak jàng xasaayit dañoo xaw a fiir boo nekkee ci daara ji doo am jot. fi ni su ma amoon client boo xam ne ñëw na heure boo xam ne damay jàngale soo moytu sax mën naa ko jox rendez-vous ndax njàngalem alxuraan moom dama ko caaxaane wut moom jaamu yàlla laa ko def am na ci mën naa ci bañ am dara waaye dama ciy jaamu yàlla ngir borom dëkk bii di Touba moom moo bëggoon alxuraan xasaayid yi dama ciy jaamu yàlla xam nga duma ko wante itam fu ko jar laa ko yóbbu ñu ko soxla laa ko yóbbu muy xasaayid yi waaw loolu moom doxin woowu yàlla dimbale na ma ci lu ma génne sama kër daal lu ko jar lay doon insha allahu taala macha allah lasaraat bi itam am na heure yoo xam ne soo ko ñëwee danaa mën a jël sama temps loo bëgg mën naa la ko defar su ma amul jot dama la jox rendez-vous nii lay dundee nit ñi moom
waaw su ma amul jot damay joxe rendez-vous ba am jot mën laa defal li ma bëgg waaye am na heure yoo xam ne du ma nangu kenn yàqal ma ko sama liggéey waaw. sëñ Modou ci question bu am solo boobu mel na ni sëñ Modou lan ngay dégg sa mbokk yi xamante ne ñu mel ni yow di ñaan nga xamante ne dañuy woote ak sëriñ tey nit day ñëw am yaakaar ni ñoo pare ñu dig leen loo xamante defuñu ko loolu ban taxawaay ngeen ci ak yéen ñi xamante sëriñ si ñëpp ràññee na leen ci internet bi fépp ngeen di doxal lu mel noonu ñi xamante ne dañuy woote lu mel noonu te it dooruñu loolu ban taxawaay yéen ngeen ci am la responsabilité. li may dénk suñu mbokk sëriñ si mooy képp ku ñëw jox la xaalis di la ñaan loo xoolal secret yi nga xam ne day dox ci loolu la nga def ci sa kemt lay kàttan jox ko te bàyyi yàlla waaye képp ku la jox sab xaalis nga lekk ko dem tëdd nelaw na nga xam ne lekk nga loo xam ne léewut te danga ko jëflante suñu borom te nit am jafe-jafe ñëw ci yow jox la xaalis xamoo noonu def ba am ko sonn na ci loolu tax jamono ci neexul kon loolu maa ngi ci wax sama bokk sëriñ ñu góorgóorlu ki la ñaanloo lam la ñaanloo defal la nga xam ne moo ciy jublu te bàyyi ak suñu borom ñi ñaanlu itam nañ xam ne suñu borom mooy nangu am na ñoo xam ne mën na leen nangu ci benn fan am na ci yoo xam ne ñaari fan am na ñoo xam ne weer am ñoo xam ne ay weer am ñoo xam ne ay at yit ñi bàyyi ci xel waaye bokk sëriñ si daal nan góorgóorlu lu waaye mënut na nga wax ne mënuma ko te yàlla tax te xaar sa wërsëg dana ñëw waaye mën naa nangam te mënoo ko lekk xaalis jàmbur bisi ngi ñëw de bisi ngi ñëw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax lii daal maa ngi ko wax sama bokki sëriñ yëpp nañ bàyyi xel loolu lekk xaalisu jàmbur ne ko danaa defal nangam te defaloo ko na nga xam ne sa diggante sa borom moo ci des de waaw loolu daal moom doy na waar daal. jërëjëf suñu ci question bu am solo boobu xamante ne yaakaar naa misaal la boo xamante ne ku ko dégg rek dina ci bàyyi xel baax a baax waaw bëggoon na nga wax suñu murid fu màkkaan bi xamante ne fa la yëngu ci daara ji ak fi muy defee nasaraan yëpp fan la toll ak sa numéro téléphone nga jox xam rek mbokk yi xamante ne ñooy topp si biir Partage TV nga xamante ne lu fi jóge rek day wër àdduna bëgg nañu di nga joxe sa numéro pour ñëpp mën a xam kan mooy seen mu toog ak seen mu toog bu ñu ko soxlaa nan la ñuy def ba accès ci moom bëgg nañ nga leeral nga joxale ko foofu si jërëjëf sëñ Moustapha man Touba laa dëkk Ndindi Sëriñ Fall ñi ma koy laaj bari na nag vidéo yi may dugal yëpp naa ngi ko ciy leeral ndax ñi may laaj foo dëkk ak foo ne dafa bari man Touba laa dëkk Ndindi Sëriñ Fall sama numéro téléphone 77 la 877 72 45 wala nga def 77 272 04 53 wala nga def 76 681 36 34. Ndindi boo ñëwee ba ci arrêt Tata 2 fi mu yem terminus bi ci yoonu Kayre Mbay foo laaj ci marché Aliou Bopp ak kër gi ñoo dend marché Aliou Bopp ci yoonu Kayre Mbay foo ñëw boo ñëwee foofu foo laaj ko sëñ ma toog ñu wan la ko incha allah taala. jërëjëf sëñ Modou ci laaj bu am solo boobu. macha allah ñu bàyyi tey laaj ñu sa diggante sëñ Khadim Gueye nga xamante ne yaakaar naa rakkam nga waaye léppam nga. ci jàngu xasida yi xam moo la tette ba nga xamante ne moom nga yegg si fii sëñ Modou. sa diggante sëñ Khadim Gueye jàngat xasida Touba Darou Khoudoss ban relation nga ci andi tuuti rek ci lu gaaw. sëñ Khadim moo ma yar sama xarit gannaaw ba sama sëriñ defee ci man li ne ci man temps bi ma def ci moom mën naa ne moom mosuma ko def ci kenn sëñ Khadim Gueye ànd nañ fu ne séq nañ lu ne defal na ma lu ne dimbale na ma ci wet gune ba ci makkaan mii ma nekk rek def na fi lu am solo muy daare alxuraan ji moo ko fa def kon moom mënuma koo fay te defal na ma lu ne ñëpp xam nañu sama xarit la bëgg ma lool te yàlla rek tax yàlla ma boole moom temps bi ma def ci moom du ma ko defaat ci keneen moom waaw ci gàttal rek sëñ Khadim macha allah. yan kàddu yoo xamante ne waroon nañu ko laaj ci émission te laaj sëñ Modou. xanaa mel ni lu ci bëri jàll na waaye li ci am solo rek mooy képp ku bëgg ñu dugal la xalwa dañ lay dugal xalwa koo am aajo bu la jaaxal soo na ko diisee ñu diis ko suñu borom képp ko am soxla boo xam ne nii wala saaru gént liñ ci mën danañ ko wax luñ ci mënul ñu wax la mënuñu ko lii daal mooy tàggatoo bi xanaa di leen ñaanal rek suñu borom defal leen jàmm defal leen barke ci liggéey bi yàlla kawel liggéey bi te yóbbu ko fu ngeen foogutoon rek yàgg yi ngeen siqal liggéey bi yëpp yàlla na yàlla barkeel site bi barke Sëñ Tuubaa kon am nañ mbégte kontaan lool su ko defee numéro yooyu ñu joxoon rek muy 77 877 72 45 wala 77 272 04 53 wala 76 681 36 34
ku bëgg seetlu insha allah wala listixaar soo no wooyee rek noo ko bëggee des na la ko defal des na la ko defalee noonu bu soobee yàlla wasalaamualeykum jërë ngeen jëf. Partage TV abonné leen boo leen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen